أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته بركة برم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaani Serigne Touba ak i njàngaleem nu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani Serigne Touba xaajub ñaareel nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fanweer ak benn bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Serigne Touba ci yitte Serigne Touba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na sunu boroom ci kem yitte yi lay wërsëgal ab jaam waaye du caage ne ci kem kàttanam wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Serigne bi ci yitte bokk yitte mooy lépp nit ki bu amee yitte ju kawe am na lépp yitte yi nag yi ci gën mu yitte jëm ci sa boroom nga xam ne loo amul yitte rek doo ca mën a jariñu kon nit ki bu bëggee jariñu ci mbir faw daf cay am yitte ju kawe bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na sunu boroom ci kem yitte yi ci kem yitte jaam bi lay wërsëgal ab jaamam ci kem ni jaam bi am yitte rek ca la muy sàkku ca noonee la ko yàlla di wërsëgale waaye du caage ne ci kem kàttanam wér na lool wallahu alam yàlla sunu borom sànni ci dégg topp kon nu bàyyi xel xam ne yitte bokk yi mooy lépp mbir mooy sàkku muy màqama mu mën a doon ci sa borom wala mbir mooy sàkku ci àdduna te amoo ca yitte rek ngir nga jot ca du yomb kon nag faw la nga bëgg a jot danga ci am yitte ju kawe mooy tax nga mën caa jot ñu jàll ci ndénkaanu fanweer ak ñaar bokk na cay ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na saxaaba yi li tax ñu sang ñépp raw ñépp sang mooy maanaam féete kaw ñépp jiitu ñépp raw ñépp ñoom saxaabatu rasul sunu boroom li tax ñu raw ñépp ci sunu boroom ñoom saxaaba yi sëriñ bi nee na du dara lu dul ñàkk a gestu lu bokkut ak yàlla ak seenu sopp gu wér ci yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñoom saxaaba yi li tax ñu raw ñépp sang ñépp jiitu ñépp ñoom saxaaba yi sëriñ Tuubaa nee na dara wala ko lu dul ñàkk gu ñàkk a gestu lu bokkut ak yàlla nam yàlla rek moo nekkoon seen jubluwaay ak sopp suñu boroom waaye itam sopp gu wér ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waaye du caage ne dañoo ànd ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lu yàgg sëriñ bi nee na waaye nag du caage ne dañoo ànd ak yonante bi lu yàgg kon du caage ne dañoo ànd ak yonante bi lu yàgg sax ndax amoon nañ ab diir bu yàgg ñoom saxaaba yi ci àdduna laataa ñuy dugg ci lislaam waaye dañoo jaay seen bopp ak seen alal jënde ko la fa yàlla sunu borom dañoo jaay seen bopp jaay seen alal jënde ko la nekk fa sunu borom mu jënde ko ci ñoom àjjana yàlla jënde ko ci ñoom àjjana baaxu nufuusahum mahal amwaali bi ma la dal muxnil karimil waali suñu laaj ne ndénkaan li wér na lool kon nu bàyyi xel ndénkaan li xam ne saxaabatu rasul radiyallahu taala anhum ajmain saxaaba yi sëriñ bi boo demee ci njëlbéenu ndax joxadaay la xaaj leeral na fa tuuti seeni melokaan wax na fa seeni melo ñu jeexoon ci yàlla lañu ñoom saxaaba yi ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñoom dañoo dégg bi suñu borom waxee ne jullit ñi jënd naa aljana seen alal ak seen deret loolu lañ dégg moo tax ñu jox seen borom lépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moo taxit ñu raw ñëpp ñoom saxaabatu rasul radiyallahu taala anhum ajmain yàlla rek moo leen mës a yitteel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi wax na ci nax ju ne saa boo xamante ni ndigal jógewaat na ci sunu boroom wàcc ci yonent bi ak ndigal la nu mu mën a mel ñoom dañ koy jëfee ñoom saxaabatu rasul gestootuñu dara nga xamante ni nii donte dañoo nekkoon ci daan commerce waaye saa boo xam ne ndigal bàyyi ko ne ci sunu boroom wàcc ci yonent bi jottali leen ko ñoom saxaaba yooyee du ñu xool dara lu dul jëfe ndigal loolee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw muy ñaari kuréel nag muy waa muhajirin ak waa lansaar muhajirin yi mooy ñi gàdday woon màkka tal mukarram bi nga xamante ni yonent bi mu ngi gàddaay ña ko njëkk gémme foofe ca màkka ànd ak moom ab diir ñu bunu xatal leen sonal leen ñu génn gàddaay dem madinatul munawwara fekk fa waa madina foofee nag ñooñe nag ñooy waa lansaar ba ñu jaxasooy ànd suñu borom def ci ñoom kàttan ñu xeex ba lislaam taxaw xare bi njëkk ci xare boo xamante ni nii tàqale na dëgg li nekk dëgg ak li nekk ay nar ñu xam ne lislaam yëkkatiku na ñu ràññee ci ku am wayu rëy ci sunu borom muy xare badar nga xamante ni nii ci la yéefar yi xamee ne ci dëgg lislaam yëkkatiku na muy ngañaay loo xamante ni julli ji gañe woon nañ ko yéefar yi ci kàttanuk sunu borom. kon bokk yi saxaaba yi lu ne daj nañ ko ba lislaam taxaw kon kenn mun leen a jot ci jëf ñu ci bàyyi xel bu baax a baax yal na yàlla taas ñu ci seen barke. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon daal yitte mooy lépp ñu bàyyi ci xel yitte rek lañ amoon.